jërë ngeen jëf njiital réew mi fekki njiitu réew mi mooy mbambu ci réew mi Idrissa Seck mi jiite parti réew mi Macky Sall mi jiite réew mi def na ko njiital conseil économique social ak environnemental moom mi ko def di président national soleil national ni ñu ci xëtamu njëkk li mu def muy audace ak pragmatisme maanaam ciw fit ak xerañte la ko defe journal bi dolli ñu ci ne ci yeesal gi ñu nemmeeku ci gouvernement bi ak ci banqaasi kilifte fii ci réew mi ci la Macky Sall ubbee gouvernement bi boole kook dooleel majorité mu di gouvernement boobu soleil national nee nañu ak ni ñu ko tëggee gouvernement la bu dajale ay jàmbaar maanaam gouvernement de combattant ñu gis ci cër bu am solo bu ñu ci cëral jigéen ñi ngir lii di Pape 2A ñu gën ko doxal ni mu ware Sud Quotidien nañu Macky Sall tàmbali na xeex bi jëm ci suqali koom-koomu réew mi tëgg na gouvernement bu fanweeri ministre ak ñett ak ñeenti secrétaire d'état parti réew mi di parti bi Idrissa Seck bi am nañu ci ñaari ministre mu di Yankhoba Diattara mi ñu fal ministre économie numérique ak Ali Saleh Diop mi ñu def ministre Elawas seen njiit di Idrissa Seck ñu def ko njiital conseil économique social ak environnemental libération mel na ku naan ñu àdduna gudd tànk te sawarub dox ndax ndaamal Kajoor di Idrissa Seck moo fi doon wax naan bés bu doonee président de la république dafiy jëlee conseil économique social ak environnemental tey jii mu far ko jiite ba taxaw bëgg a gëmloo nit ñi ne devoir maanaam wareef moo ko tax a def l'observateur nañu liy raam ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck bu yeggee ca ñag ba danañu dégg ci réew mi son excellence monsieur Idrissa Seck président de la république du Sénégal ndonol Macky Sall la ñuy lijjanti ci seen ànd bi lu ñu yàgg a waxtaane ak xumtoo la ci diggante Point E gi Idrissa Seck dëkk ak ca Mermoz ga Macky Sall dëkk ay pexe la yu ñu daan nas guddi ak di ko waxtaane yan garantie ak ban caution la Macky Sall tegal Idrissa Seck ba tax mu nangoo teg lépp fi suuf dem ànd ji ak moom l'observateur mi ngi ñu koy leeralal li mu buubu dajale ay dëbësam ay déebama ki débat déebama ki kalma ñangaanam mu di ralliement gi mu def l'observateur mi ngi ñuy jàngatal la ko ca mën a fekk Le Quotidien ñu ci jamonoy Sall ak Seck ci la ñu toll Walfadjri ne ko waaye ak lu mu yàgg-yàgg bëri bukki ak mbaam lay doon kan moo ci bukki bi kan moo ci mbaam mi maanaam kan moo ko ci def morom mi laaj la bu journal Walfadjri xëy di laaj journal Les Échos nañu Macky Sall napp na Idrissa Seck ba dugal ko ci mbaalam te bu noppi nag sacrifié cadre APR yu bari ñoom Amadou Ba Oumar Youm Aly Ngouille Ndiaye Boun Abdallah Dionne Aminata Touré ak Mouhamadou Makhtar Cissé ñoom ñëpp Macky Sall sànk na leen ñi seenu génn ci gouvernement bi gën a bette nag Les Échos nee nañu ñoo di Abdou Karim Fofana ak maître Oumar Youm La Tribune bind ci xëtam mu njëkk ne moom Macky Sall ñi mu jàpp ne dañoo teg seeni gët ci ak toogam ñoo ñee la tëbal kaabu Idrissa Seck nag journal bi nee nañu moo yëm ñëpp Oumar Sarr Macky Sall dugal na ko ci gouvernement bi def ko ministre mine ak séwloosi waaye moom daanaka ak duggam ci gouvernement bi bettul ñu bari Walfadjri nañu muy Mimi Touré di Makhtar Cissé di Amadou Ba ba ci Aly Ngouille Ndiaye délit d'ambition mu di nekk ci mbir bëgg caa avancé loolee la leen Macky Sall nangalul ba tax mu séddoo ak ñoomub yóbbal Source A jàpp ne ay armeel la leen fàkkal gasal leen i bàmmeel ba mu xóot ne leen ca yemm sul Vox Populi nañu président Macky Sall ak li mu def bu doonub xeex la ci wàllu politique ñu ne dóor na kurpañ bu dal dil bi ñu doon lam-laamee diggam ak Idrissa Seck Macky Sall firndeel na ko fësal na ko jëmmal na ko jël Idrissa Seck teg ci bopp conseil économique social ak environnemental def ko troisième personnalité de l'État la Sénégal mel ne ku naan ko bu ca yamoon rek muy jàmm da cee boole nappaaje aw ñooñam ba ñu nappaajoo mu jëlante Idrissa Seck moolub gouvernement bàyyi ci ñi ñu gën a jéppi jëlee ca borom ambition yi kii di Idrissa Seck la Sénégal nañu nangoo wàccu wannaat ko moo ko tax a teeree ji ca bopp conseil économique social ak environnemental Source A ne ko moo taxit rey na boppam ba rey mbokkam li mu def wute wut ak jëlug fital boppam ci bopp dëgg kàngam tigi kàng pire bàyyeeko na fi mu di professeur Iba Der Thiam l'observateur xëy ñu ko tàgge wax ñu ne professeur Iba Der Thiam keroog samedi ci la faatu ci juróom-ñett fukki atam ak ñett la Sénégal nañu intellectuel bu mag ba dem na faatu professeur Iba Der Thiam Vox Populi di ko méngale ak bibliothèque bu tàkk Sud Quotidien nañu historien bu mag moom la Sénégal